Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal. ayca jërë ngeen jëf mbokki internet di am mbégte bu baax ak kontaante ba tey ñu ngi fii ci Banaya ñu fekk fi nag koo xam te ne yaayu Ndeye Ndiaye Banaya la soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ bi bu baax a baax. ba bala nga nuyoo présenté maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna di nuyu waa HLM Patte d'Oie surtout je me présente man la Sali Thiam ñëpp xam nañ ma maay jigéenu Numukunda ndax maax moom dañu yàgg depuis primaire la ba tey di doomu ndeyu yaayu Banaya Ndeye Jabaate muy sama ami d'enfance di sama xarit Ndeye Ndiaye nekk doom ci man voilà. waaw Banaya nag macha allah nekk famille boo xamante ni yàlla dafa di seen biir barkeel macha allah mu doon famille boo xamante ni nit ñi xam na leen lan mooy seen lan mooy seen affaire seen secret. Banaya seen secret lenn la ndax ku xam Banna Cissokho seen maam nekkoon Sorano di nekk choriste bu mag def le tour du monde ñëpp xam ko ci àdduna bi kon kooku ay doomam suñu jógee ay sëtam jóg di wuyoo turam kon loolu lu war la. Ndeye Ndiaye ñi gis ko mu def benn vidéo wax bay jooy wax ku génn li ne ci xolam wax ba tuur xewal bi nga gisee vidéo noonu la ko. dama jooy parce que démb bi oto bi di ñëw mu di ko indil papam mu def lu ko war dafa fekk ma génn ba ma génnee dama jël te ba wàcc taxi bi yaayam woo ma ne ma Sali foo ne ma ne ko Ndeye dama génn mu ne ma koñ baa ngi toj ma tiit ne ko Ndeye lu xewati mu ne ma Ndeye Ndiaye de la waali may oto mu ñëw may ko papam ma ne ko def na lu ko war démb xam nga lu tax ma jooy barki démb yaayu Ndeye Ndiaye dañuy ñaanal yaayam Kër Massar benn frère bu nekk États-Unis papa ñëw ne ko Ndeye may naa la sama oto bi am nga permis mën nga dawal mais amoo oto sama oto bu gris bi Chevrolet bi may naa la ko ba yàlla def ma tukki jëndal la beneen oto mu tune ne ma Sali yaa fekkee ma ne ko maa fekkee sama góor rek jàmm rek lay am mu xëy Ndeye Ndiaye may ko oto kon war na koo may oto Numukunda lu mu am ci àdduna war na koo am te des na ndax doomu jàmbur yu ko war a ñëw teral yegg seeguñu ndax Numu ay doomu jàmbur ñoo ko gënal ay doomam ay doomu magam ay doomu rakkam man dama fekkee damay seede ndax Numu moo yor ñëpp Numu ku feebar moo gën ci yow Numu ku am problème moo gën ci yow Numu ku xiif moo gën ci yow Numu maanaam il est dans toutes les sauces ci lu baax HLM Patte d'Oie tey soo génnoon def micro trottoir di nga dégg loo mësul dégg ci àdduna ndax baaxaayam man dama koy bàyyi yàlla ndax maa ko gënal lépp ci àdduna xaritu jabaram la xaritam la mais ñëpp dañ ma ko féetale kon Ndeye Ndiaye Banaya nekk sama doom nday démb bi mu jooyee dama jooy xam nga lu tax dafa wax li nekk ci moom Ndeye Ndiaye xawma lan lañ koy waxal waaye Ndeye baax na Ndeye Ndiaye alalam du ko booleex nit Ndeye Ndiaye dëggu na Ndeye Ndiaye du tricher du nit kuy tricher sax Ndeye noonu lañ ko yare te Ndeye Ndiaye noonu la mel xoolama rafet ndax dëkk bi léegi ñëpp xam nañ ne xale yi suñu amulee oto sax dañ koy loué ji ñu may la oto fi nga toll ci réew mi nga jëlaat caabi oto bi yëkkati ko jox ko papam ñu ne déet ñu maytu ko terrain mu ne yaay jox ma sa carte d'identité sa tur laa koy def loolu xale yi ko mën bëriwul kon Ndeye Ndiaye jàmm lañ koy ñaanal jàmm ak salaam lañ koy ñaanal fi mu bëgg yegg yàlla na ko fa yàlla yeggal ndax dafa nekk xale boo xam ne su joué jee ndeyam ak baayam su demee joué ji ci Sidi Diop ba ñëw première heure yaayam ak papam Ndeye Ndiaye moo génne yaayam ci papam ci fayu la ndax papam dafa dëkk fii ci kër gi loué beneen kër muy kër ñëpp ñu koy wax Banaya 2 tey adduna bi yëpp sax dañ naay Banaya 2 ni mu siwee jaaxal na ñëpp ndax day fonctionner 24 heures sur 24 adduna bi yëpp fa la ñuy nekk star bu la jaaxal fa la ñuy nekk ñuy fay Banaya 2 di fay wifi di fay courant di fay ndox teggil ko seen baay te xam ne seen baay yaa gën a sonn ci yoom kon loolu sant yàlla la. mais coow li noonu leen koy dundee coow li bari na. coow li bari na mais dañuy sant yàlla ndax Ndeye Ndiaye du man te du ma moom ndax moo opté siw moo opté nekk star ku nekk star nag coow bari ci yow kon coow li ñun dañ koy parfois nag dinañ am lu ñu metti mais dañuy sant yàlla te xam ne moom moo opté siw ndax Ndeye Ndiaye ba mu bëggee siw du tey Ndeye Ndiaye xëy na nit ñi léegi lañ ko xam mais Ndeye Gueye ba muy fecc di njëkk ñëw HLM Patte d'Oie Ndeye Ndiaye ko indi HLM Patte d'Oie ñu doon def ñun Dakar ne dort pas xamuñu fi ñu jotee Ndeye Gueye Ndeye Ndiaye Ndeye Gueye def ko idolam
moo dem jëli Ndeye Gueye ba fa mu nekk indil ñu ko HLM Patte d'Oie. HLM Patte d'Oie du toj sabar bu am mu toj ko fëskoo bu am mu toj ko lii da ko bëgg dafa nekk ci deretam da koo bëgg Ndeye Ndiaye sabar bu mu duggaan toj ko kon tey su amee lii tey moo fa yeggal boppam kon tey Ndeye su amee lii coow li bari ci moom xëy na nit ñi dañ ko xamul rek mais suñ ko xamoon dëgg fréquenté ko dinañ wax ci Ndeye Ndiaye leneen lu dul lii. mais lim ne nag arrêté na pour l'instant. waaw loolu wax la rek dafa tiit xale la Ndeye Ndiaye 95 la judd coow li dafa bari ci moom ak ci la mu jógee ca la mu jógee te mësul génn wax ci mu ñëwaat ne bàyyi na fii mu ngi fële kon yaakaar naa ni su tiitee ragal coow li parce que dafa craqué Ndeye dafa craqué soo dégloo muy wax démb li mu dajale dafa bari ci moom mu craqué démb wax na bàyyi na waaye lu nekk sa deret yaakaar naa ne mënoo ko bàyyi dafa pause rek pour calmer nit ñi rek. kon ndax mënuñ ko xaaj yeneen yu bees tax. mun ngeen ko xaar ñun sax dañoo bëgg mu noppalu ko. ndax Ndeye nag yàlla ko may de. ah loolu nag yàllaa koy def ci diwa ngi nee di ñëw yàllaa koy def ci ñaam kuy sa baay ñu ne Numukunda mu tuddee boppam Banaya international baayam bi nekk international am ñetti nationalité Sénégal France ak Canada joué artistes yu mag yëpp ñoom Stromae ñoom Lara Fabienne ñoom Johnny Hallyday ñoom Youssou Ndour ñoom Baaba Maal kon kooku vraiment Ndeye Ndiaye su tuddee boppam international loolu gars yi war nañu. famille ndaana la judd de. ah man ci famille 8 ans yi ba ñu yor micro tey lii nga gis fii xale yi ñoo koy joué ca 5 ans la ñu am 6 ans 7 ans ñoom ñëppay joué di way kon ñii dañu bokk ci famille aar ba man mii sax dama bokkaale ci famille aar ndax su ma siwee Ndeye Ndiaye tax ma siw waa Banaya ak ñoom Numukunda ndax footu na ñu ne Sali Thiam yaayu Ndeye Ndiaye Banaya kon ci laa bokk. macha allah donc lan nga koy conseillé nag pour li nga xam ne moo ne ci kanam. li ma koy conseillé mooy li ne ci ginnaawam jàll na ba pare nit mënu ci dara parce que yàlla lu mu bind ci jëwu nit ki foog da koy dal waaye su doon xol bu rafet rek mooy tax dara du la dal kon ma xam ne Ndeye Ndiaye dara du ko dal ci àdduna ndax yaayam liggéey na ko fi 30 ans de mariage mook papa ba tey dawul fa koy jëkkëram dëj ci benn néeg bi tey fa la toog tey waroon naa mën a yëg béppam ndax ku ko xool jaawale ko imaamali ndax rafet waaye fa ko bàyyam bi dëj fa la dëj muñal ko respecté ko bëgg ko suturaal ko kon Ndeye Ndiaye su defee ndànk tuuti rek day am lu baax kon Ndeye fi mu jëm ma koy conseillé mooy na toog defaraat boppam seggaat boppam xoolaat boppam comme ni mu ko waxee xool li bon mu teg ko ne xool lu baax réfléchir bu baax waxtaan ak njëgënaayam te waxtaan ak ay kilifaam jàmm rek lay am day dem te pareegul. Wally Seck mu def teranga gi loo ko wax. ah Wally Seck da ko war parce que Wally même Ndeye Ndiaye su demul ci moom daf ko war a defal teranga ndax Ndeye Jabaate moo boot Wally moo boot moomi man su ma duggee kër Kiné Diouf ba am fa accès néeg bu ne ma dugg fa yaay Ndeye Ndiaye Banaya moo tax ndax ku xam xujja ñang mi ànd ak Kiné xujja ak yaay Ndeye Jabaate ñoo bokk ndey ak baay keroog ba yaay Ndeye Jabaate gaañoo Kiné moo ma jox ma jënd biscuit yi ak yi ñuy saraxe moo dem ba morgu ba sangu yaay kii maamu Ndeye Ndiaye Banaya mu jur yaayam kon loolu mbokk gënu koo foor kon Wally même su Ndeye Ndiaye ñëwul ci moom feccul war na mën a yëkkati oto ak kër jox ko looloo ko war ndax rakkam la ko defoon ndax Kiné magu Ndeye Jabaate la waaw ñuy ñaanal Wally jàmm nag ñun suñu demaan foofu néegam lañ daan toog di waxtaan kon jàmm rek lañ koy ñaanal. maa ngi lay jaajëfal. waaw ma kontaan ci yéen waa Thiowli TV ah Sidi nag moom suñu Sidi la ma ne ko Sidi moom suñu Sidi la parce que bi affaire bi amee vraiment mu ngi ñu fekk Thiès ñu ñaanal aussi yaayu maamu Ndeye Ndiaye Banaya ndax rakkam bu góor rakku yaayam bu góor bi jógee États-Unis Kéba sama frère boobu may ma njëkke man moo doon ñaanal yaayam ñu dem ndax bi mu amee rek yaay gi dafa yanu ay loxoom di jooy ndax daf ne Sidi doomam la Wally doomam la waaye Sidi doomam la ndax Sidi Diop fu mu tourné mu ngi Banaya magu Ndeye Ndiaye Banaya Fandoy Sidi lu mu togg moo ko lekk te xam nañ fi aar bi toll ak moytu bi fu mu toll am na tey nu mu doon def tey mu ne du ma lekku yaayu Banaya du ma lekku sëru Banaya mais Sidi ba ci tabaski bi Ndeye sama kanam moo tibb nokkos bi jox ko Fandoy mu dem mu toggal ko muusal jox ko mu lekk anniversaire am Fandoy moo koy togg Sidi tey su yom Fandoy siwee abi Banaya Fandoy Banaya Sidi ci la bokk bëgg leen jël nag sama rakk magi jaraaf nekk ci moom staffam di liggéey muy sama caatu papa kon Sidi daa bokk ci ñu seytaane nag bàyyiwul kenn dafa Ndeye dund nag ñun xamuñu ko waaye yaay Ndeye Ndiaye keroog dafa yuuxu
jooy ne ma Sali Ndeye Ndiaye lan la bëgg def nii Sidi Diop sama doom la rek ma mer jël sama téléphone woo Ndeye Ndiaye rek angale ko dal ci kawam mu bàyyi ba ma dal mu woo ma téléphone ma ne ko ñu ngi ñibbi si suba incha allah kon Ndeye li mu def waxtaanu ceex yaayam waxtaanu ceex papam ndax man mii rek su ci waxtaanu ak man ma jox ko ay conseil ndax Ndeye dina ma wax lu mu mënul wax sax ndeyam ak baayam. daa mel jógee foofu nag neexul leen de. waaw xam nga nit fa nga nekk ba ñu xamee la fa xëy na soo fay jógee du ñu ñëw neex waaye nit ku nekk nag yaa xam sa màttulal xëy na la ko fa jëlee moom la mook Sidi la waaye du yàq ñun suñu diggante Sidi dara ndax Sidi suñu doom la ndax dañ koo bëgg ndax papa son bi mu ko defal su ngeen ko déggee ba tey moom la ñuy xaar ndax chaque jour papa mi naay Sidi kañ lay ñëw pour def son bi kon loolu bëgg rek ko def kon ñun dañu bëgg Sidi suñu doom la suñu xarit la macha allah. jaajëfal naa la ma bala nga tàggoo. waaw may tàggoo waa Sénégal di toggoo waa mbokk àdduna bi yëpp di leen wax ne Ndeye Ndiaye seen doom la jéggal leen ko xale la xamul dara xale su juumee taxaw baalu yaakaar naa ne war nañ ko mën a jéggal ndax xale bu baax la dafa juum te dara du coobareem kon dañuy sant yàlla rek di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm lépp lu mu mbëbët pour teral ay waajuram yàlla na ko si yàlla jàppale ndax xale bu baax la Sénégal ñun ñëpp ñu ngi leen di jéggalu Ndeye Ndiaye ñun ay yaayam ñun ay papam ay frère am ñu ngi jéggalu ñëpp daal jàppale leen ko te jéggal ko te rek te yàlla tax loolu rek lañ leen di ñaan di leen remercier yéen waa Thiowli TV di leen wax ne seen télé bi yàlla na jëm ci kanam di kontaan ci yéen ndax initiative bi ngeen def ngeen ñëw ñu waxtaane ko donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant ca kaw ca kanam rek merci beaucoup. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli ndax Sénégal. man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal.